katabtu maa ngay bind man Sëriñ Tuuba wa kulli tasaalib faaraqa zanba sunu borom taqale na sa lépp ak i wakkaar wasirka ak bokkaale wastara mu boole ca jënd rabbi moom muy sama borom xablu cëg jëkk la jëndoon allazi lépp la nga xam ne bixtuwoo jaayante woon naa ko ak moom tarka mooy bàyyi lépp lu àndut ak yiw àndut ak jaamu yàlla te sax ci lépp lu ànd ak yiw ak jaamu yàlla ak sàkku ngërëmal yàlla kàllami samay wax man Sëriñ Tuuba wa niyaati ak saa yéene man Sëriñ Tuuba wa fihli ak samay jëf man Sëriñ Tuuba tawajahat jubale naa leen ilaa man ca jëmm ja nga xam ne ci dara jaam kafaani lama sunu boroom fegale suu mboolem ñaaw tiif wa durra ak mboolem lor yañ ma doon jiima lor wa sakka ak mboolem xeeti sikki sakka ya ci darajaay yonent bi lama sunu boroom fegale lépp sallallahu alayhi wa sallama kafaani ci darajaay yonent bi lama sunu boroom fegale hafisun ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam lama sunu boroom wotoo maanihun ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lama sunu boroom jalaxale jumlatal hidaa mboolem noon ya wa xaadali ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu boroom ommat indi fi man ahbaaban ay soppe te bihim ca soppe yooyee sunu boroom indil ma man Sëriñ Tuubaa muy saay taalibe osoxiru noska dina fëse ca ñoom ak jaamu yàlla kon Sëriñ Tuubaa moo wax népp murit di mel nee na murit yeeg saa soppe yi sunu boroom ommat indil ma man Sëriñ Tuubaa ak jaamu yàlla lañ leen di xàmmee Sëriñ Tuubaa wax loolu yaa ngi ko jàng fii ci téere bii di muqaddamatul amda yaa ngi page 14 Sëriñ Tuubaa nee na ñi ma yàlla booleel ak jaamu yàlla lañ leen di xàmmee du xuloo du xeex du wenn melokaan wurut ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa ko wax nag kon kuy mbubboo Sëriñ Tuubaa te loolu feeñul ci yow lu dut leneen na nga xam ne da ngay mbubboo Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa mbubboowu la moom nee na ay ñoñam ay taalibeem ak ñi ko yàlla ommatal boole leen ak moom ak jaamu yàlla dong lañ leen di xamee Sëriñ Tuubaa waxal loolu boppam katabtu bind naa man Sëriñ Tuubaa waxas di te saa jubluwaay sukra rabbi mooy sant saa boroom mu xaatiban ma jëmale samay wax nag liman ñeel yonent ba nga xam ne alayhi salaatu wasalaam ubbuhoo sopp gi ma ko sopp an kalkali ci saab xol sax-saxa danka ca la ma yàlla jalaxale mbooleem xeeti tumuranke ya ca la ma sunu boroom jalaxale mbooleem xeeti misère ya bëgg gi ma bëgg rasulullah alayhi salaatu wasalaam ca la amee ngëneel yooyu sunu boroom dàqal ma mbooleem luy xeeti misère ak mbooleem luy xeeti tumuranke karumta tedd nga yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa fuxtal kulla te kowe nga képp ku mu man di doon yow muhammad alayhi salaatu wasalaam yaa xayra mursalin yaay ngën ji ku ñu yónni yow sallallahu alayhi wa sallam alayka yal na wàcc ci yow moom sunu boroom salaatun xeeti xéewal yoo xam ne tiibuhaa melokaan wax xet ga ax jalal miska gàcceel na laj ko lu ñuy misk
te mu bokk ci xeeti laj koloñ yi nga xam ne bokk na ca laj koloñ yi ya ñuy xeeñoo ci àjjana te ngëneel yi yàlla wàcce ci yow ëpp na doole melow laj koloñ woowu muy melow gëtt googu. kasafta ci sa daraja la yàlla dàqe du jaaxanaa mbooleem suñuy lëndëm wa arsadat tana te ci sa daraja lanu yàlla jubale maahan mboole sunu alayka salaamun yal na sunu borom moomu doole wàcce ci yow xeeti jàmm yoo xam ne arfuhoo aw melokaanam yasdaril bunka gàcceel na koomam bank ya amin. kuróobiya samay njàqare jalawta anni ci sa daraja la leen yàlla jalaxe ba jalaxal ma leen ñu dem feneen furut ci man mboolem xeeti njàqare ya yaa miftaahu yow yaay caabey mboolem xeeti yiw ya te wasa sëhtal ida yow yonent bi ci sa daraja lama yàlla jañaxale mboolem noon ya xablu cëg-jëg wal jixla ak woy réer ya ci sa daraja lama leen yàlla jalaxale wal ifka ak woy duur ya ci sa daraja yow yonent bi lama leen yàlla jalaxale kasawta wodd nga saal uri kay boroom ak rafle kama at xamta noonu it nga lelee muy noonu yi nga joxew ñam jaahiyan ñay waroom ak xiif waxalasta tayit noonu nga xettilee min kablihi ka ca jéng ba yaa ko xettili yaa xayra man fakka yaay ngën ji aji xettile ku nekk cib jéng sallallahu alayhi wa sallama ndeysaan. kasafta wuññi nga mooy teggi nga du jaaxal bi sa lëndemi xol tayit wakkulli sa lépp man Sëriñ Tuuba amaytoo aar nga ko bi hifsillesi ci kaaraange ka nga xam ne muy sunu boroom mahmastaka saa su jàmbatee mustakin aji jàmbat ja aska mu faj njàmbat la ndeysaan. ko hon suka say kaas yow rasulillahi tasxiini nandal nga ma ca tayit biyaa ci nandal googu nga ma ca nandal saabu saaratin nekk naa ca di borom mbégte mu yaatu wa xudd tali nga boole ca ommat indi fi man Sëriñ Tuuba faydan baawaani may ñu di ko wax ak bëbb mooy baawaani may ndeysaan baawaani may yoo xam ne ax jalal bahra gàcceel na mbooleem géej ya wal fulka ak mbooleem gaali géej ya isan kitaabuka sa téere boobu di alquran diini mooy sama diine man Sëriñ Tuuba wahwa téere boobu di alquran xilli mooy saab xarit man Sëriñ Tuuba wa muuni si tayit mooy sa wettal man Sëriñ Tuuba aadaani jube naa bi ci téere boobu alhaadi saa njub gi man Sëriñ Tuuba tayit wa nafsi saa bakkan sakka sell na bi ci alquran ndeysaan kitaabun téere la boo xam ne karimun téere bu tedd la min karimin bàyyi ko ci ku tedd mukarrimin tey ku ñu teral ku fiitu fege naa bii ci téere boobu al ahdaa saa noon ya
wazan ba ak wakkaar ya wasirka ak bokkaale ga ci téere boobu la ma ko yàlla fegale. yaa ngi jàng téere Sëriñ Tuubaa bi ñaan Muxaddamatul Amda di téere bu mag te sëriñ bi ñaan bayit wu ne taxaw jaamu yàlla juróom-ñett fukki at yu sunu borom nangu. yàlla na ko yàlla nangul ci téere bii. yow miy dégg yàlla na nga am yiw woowu. yow miy bég yàlla na nga am yiw woowu. sëriñ Mbàkke Géey mi ne nu baa ba nu ne bàyyil yàlla na ko yàlla jiital ca yiw woowu. sëriñ Mabéy ma sampoon daara ji ca Ngàcc ak mbooleem lu aju ci moom yàlla na leen yàlla boole ci yiw woowu. mbooleem kuy jullit yàlla na la yàlla boole ci yiw woowu. sëriñ Tuubaa mi bind téere bi nu di ko jariñoo yàlla na ko yàlla jox yiw woowu. wasalaamu aleykum. wenn woy wu ne taxaw yoolab juróom-ñett fukki at ci jaamu yàlla gees nangu. yàlla na la ko ci yàlla defal yow mi déglu. yàlla na nu ko yàlla defal nun ñiy wax. yàlla na ko yàlla boole defal sunu bokki kër ndey ak sunu bokki kër baay. wasalaamu aleykum.